lena jam sene rek sene sene youtube tas en wowe lena di abonné ki di mohammed bun abdallah john momé nak gannaaw ba ma taxir la ay fan de koy su ko mu wax ci candidature ki di amadou ba mom nak tay ji jëlan na benen décision bu yes bo nga xamantene dina bété ñepp mudi ab candidature ram mom nak fasiyene na bok ci ñi nga xamantene ñoy wéy ci la wax yi nga xamantene mom la jëm yi la wax yi 2024 yi li nga xamne ci la nga fal njitu rew muy yes waye dal gën melna ni ko fétéru li nga xamne mo di ndigalu ci président Macky Sall mu jëmat ci ak anda ki di Amadou Ba mom nak mom mi di di Boun Abdallah John top na ki nga xamne modi Aly Nguy Ndiaye ki nga xamne modi Mamboy Diaw ci poser li nga xamne modi ab candidature ci élection présidentielle li nga xamne mo la jëm modi yu 2024.